te ñu bàyyi xel tam loolu moom xam naa ne suñu mbirum bopp la nun maa ngi yow sax xam naa rawatina muy réew mi may gi ñu may képp ku fiy jàng ku fi nekk yor fi sa doom bu duggee école première élémentaire ba muy am baccalauréat ñu may ko ci école bi muy jàng làkk boppam làkk bi mu nàmp loolu lu mat a bàyyi xel la waaw ñu di ko tuddee langue maternelle waaw loolu bu ma déggee Sénégal ñuy wax naan suñ làkk yi nañ ko dugal ci njàng mi ñu naan mënta nekk loolu man daf may jaaxal maa ngi ciy profité wala sax waxaale ko ci ndax man maa ngi ne la man fukki at a ngi nii ci loolu lay liggéey waaw te Sénégalais yi ak Gambien yi fi nekk nga xam ne yaa ngi leen di jàngal wolof ci école bi mu doon matière boo xam ne dañ koo intégré ci système bi ni nga xamante ne ni la ci mat nekkee ak géographie ak ICS yëpp loolu dafa baax itam ñu xam ko xam ne fii Suède ñu ngi fi enseigner plus de 83 langues te dañ koy intégré ci système éducatif bi dëgg la te mën naa 83 langues yooyu yëpp mën naa ay langues maternelles lañ waaw kon Sénégal bu ñu bëggee wax ne kon làkk yi mënees koo dugal ci njàng mi loolu wax ji yàqu la ndax fii moom preuve la ci fan yii rek maa ngi jokkoo ak Dambo ci syndicaliste ndax damaa déggoon muy wax ci yu mel noonu ba ma doon ko ci jox ay proposition ak di ko nettali système ni Suède ni ñuy doxalee système bi ba intégré ci langue maternelle ci biir système éducatif bi te ñoom bokk nañ ci ñi ëpp wala ñu ëpp doole ci gëstukat yi gëstu ci wàllu làkk ba wax ne nit ki làkk bi mu nàmp waxtu bu ko mënee beneen xam-xam bu mu bëgg jàng bu nekk da koy yomb dëgg la beneen làkk bu mu bëgg jàng bu nekk da koy yomb kon loolu itam ñi nga xam ne dañoo nekk fii te ni ñuy amee ay notes ci maths ak géographie ak yeneen noonu lañ koy amee ci langue maternelle ci école bi